ragal yàlla nee na jullit teraangaam mooy ragal yàlla boo xasee ba ragal yàlla ñàkkatoo dara boo ragalu yàlla loo mën am itam amoo dara ragal yàlla nag mooy nga sàmmonte ndigali borom bi subhanahu wa taala moytu tere yi ci li feeñ ak lu nëbb loo wéet lu ko mu yam ci yow di ko shaay ba naan isaama xalawta dahran fala taqul xalawtu walakin qul alayya raqib yàlla saa soo wéetee benn jamono bu ne tey wéet naa tey nekkuma ndaam wala tey nekkuma tey maa ngi ci tubaab yi nee na déedéet foo mën a nekk xamal ne yàllaa ngi teg bëtam ci yow teg sa kaw kon foo mën a nekk loo wéet loo sori say bokk foo mën a nekk del bàyyi xel borom bi subhanahu wa taala di tënku ci ndigal yi bàyyi tere yi loolu mooy ragal yàlla ne nit ragal na yàlla rek mooy tënku na ci ndigal yi borom bi bàyyi na ci tere yi te loolu mooy ndigalu Cheikhul Khadim radiyallahu anhu ndax moom ndigalam yëpp da ko root ci alquran ak sunna si Yonent bi alayhi salaatu salaam ñu ko fi doon di ñëpp itam ba ci jamono ji ci loolu rek lañ nekk ci lañ wootaay bi kon ragal yàlla googu war nañ cee dellu bu baax a baax te mooy tandiku bàkkaar yi rawatina bàkkaar yi ma ji àq yi nga xam mooy dox ci diggante borom bi mi ngi naan in tajtanibu kabaa'ira maa tunhawna anhu nukaffir ankum sayyi'aatikum wa nudkhilkum mudkhalan kariima bu ngeen moytandikoo bàkkaar yi mag yi ñu leen di aaye yi danañ leen faral seen bàkkaar yu ndaw te itam danañ leen dugal lay bu tedd lu mel ne ray bakkan lekk alal jirim lu mel ne xas ak gor lu mel ne lekk riba lu mel ne bokkaale ci borom bi subhanahu wa taala yooyu yëpp ay bàkkaar la rawatina li nga xam ne nag moo dox sa diggante ak sa mbokki jullit muy àq yooyu ndax sa borom bi subhanahu wa taala moom saa soo jéggaloon mën na laa jéggal li dox sa diggante moom waaye li dox sa diggante ak say mbokki taalibe sa mbokki jullit nag loolu moom buñ la ko baalut loolu ëllëg mën naa indi iflaas bi Yonent bi alayhi salaatu wa salaam wax ci xadiis la naan ndax xam ngeen kan mooy muflis ñu ne ko muflis ci ñun day mooy ki nga xam ne xëy na da doon jaay perte wala dara mu ne déedéet muflis